jabalaw sama der dem na kan ma wax lolu ñeema ci sa lo ko wax ngi c'est pas grave mané ndaysan lim amako upp ko xam da nga yaakaaroon sa teranga ci ngunu yalla gennala ci ngunu nga genn ci ngunu ginaar warona doon bay ginaar tay Macky Sall salax la nga ay dem nek sa reyawo nek ba depute ngi ñamal la poste depute ngay bu nandaa waaye kooku bu ne Macky nii mareb si mu mën a ne dëgg waaye man mee sa radio jàng samay poste li ma ko may lan la avocat di peuple lan moo ma dugal assemblée sama parti PTP moo ma fa dugal lépp di ngor jom fula ci laa ko am waa ndax war naa wax ak kee bàyyi ginaaroo ginaar Aly Ndiaye dama ne la waykat ba way bëy day ànd ak i bëy bu ko weesu bu ko weesoo ànd ak cere waaye dama naan ginaar day dem ca ngunoom bu génnee ñu reere ko ay samba man daal loolu mooy loolu sa loolu mooy bokkul fu ngeen di boxee bokkuñu fu ñuy boxee moo tax looloy wax ji dama ne kooku du ma wax ak moom dëgg la bàyyi ginaar boobu ma wax ak moom dëgg la bokkuñu ay kalji bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi 88 628 99 99 114 Népal Musical Yalo allo allo asalaamaaleykum Souka maa ngi lay nuyu waaye maa ngi lay fay maa ngi nuyu maître Elhaj Diouf fay na waa maître Elhaj Diouf man laaj bi nga xam ni moom laa la doon laaj mooy ginnaaw yàlla dogal na Cissé loo wax la lii yëpp mu la wax léegi da nga koy yóbbu ci yoon wala da nga koy bàyyi noonu loolu rek la ñu la doon laaj jërëjëf neen ba xam na nga koy yóbbu ci yoon wala da nga koy bàll tey bu doon sama nawle la ma yóbbu ko ci yoon bu tontul woon waaye Elhaj Diouf a ngay dem ci yoon ku muy demal ci yoon Moussa Cissé loo rus naa ko gàcc la dëgg la ndax lan loolu bokkuñu maxul man waa Touba samay sëriñ lañ taalibe laa du ma xuloog Touba ki xooloog Touba wutari kàmbareen naan lay laayam la kooku xam ne ma lan ne imagine bu xuloog waa ñooñu tam fu mu waaye ba waa tiyaan la yem ma ne waa tiyaan la yem ma ne waa kii du sama nawle ba ma naan damay xuloog moom du ma xuloog moom wala du ma xuloog wala du ma ko yóbbu ci yoon dama ne nag tey boo ma doon dox ci mbedd am xar mbëkk ma mais daa jël xar mi yóbbu ko plainte ko naan je porte plainte le mouton bi nga xam ne moo daal sama kaw mbëkk ma waaye dañaa métaal dafa def wala naan dëgg la loolu nag moo ëtt yi benn la nga ni métaal yi ba lay yóbbu Cissé loo kii ñu ne rek xar mi mbëkk nga yóbbu mooy mbëkk ñëpp non non mbëkk na fi ku ne mbëkk na ku ne dëgg la mbëkk day mbëkk sëriñ si di mbëkk président yi di mbëkk directeur social yi ñëpp la mbëkk ñëpp lay mbëkk ay xar muy mbëkk rek dégg ma naa yóbbu ci yoon dama ko laaye xool mu am bee ma koy jox ngooñ jàpp-jàpp waaye waaye bu saay ku ne xam nañ am xar mu mel nii borom ngooñ la ba te ma ko yor camion ngooñ mi nag waay loolu ma ko yor ngooñ mi ma demee ripaas moo tax ma naan wii moo tax wii si wii si bu ma ko joxee ngooñ ma dem jox ko ripaas mu naan wii si wii si wii si wii si wii si jërëjëf jërëjëf mais Elhaj Diouf tout moom chaque jour ak fu mi fan